salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di ci jiital sëriñ Mouhamadul Mantaxa ak kilifa yëpp di leen fàttali ne jullik Tamxarit gi ëllëg dinañ ko amal fii ci biir kër gi nin ko daa amale xam naa buñ mënee teew nag 8h30 jàpp 9h su ko defee ku nekk mën a delluwaat ci ay yitteem dana ci baax lool. di soññaat suñu bopp te di leen soññ ci yu mel ni ñu gën koo fonk ndax kat dafa mel ne fan yi gis naa ci internet bi ñu koy soofantal bay laaj fan la jógee ndax am na xaddis bu ko indeg yu demee noonu wala aaya alquran. te am murit kat moom dafa war a góorgóorlu ci sàmm pas-pasam nag bu ma ko waxee mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa indi ci ay téeréem murit bi bu mu ci am sikk sàkka wala bu mu jéem a gëstu ndax keneen wax na ko wala keneen def na ko. li am solo mooy comme Sëriñ Tuubaa santaane na ko te indi na ko ci téeréem rek su boobaa la ñu war mooy def ko. te boo demee ci ci tasawudu subaan da nga fekk Sëriñ Tuubaa indi ko fa muy jullik Tamxarit gi ak yeneen yëf yi nga xamante ni santaane na yëpp ñu ko ciy def. kon loola moom ku di murit rek loola nga war a doyloo waaye nag waroo nekk di déglu waxi keneen wala ndax génn na fi wala dugg na fi naan santaat di leen gërëm bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar yàlla suñu borom boo ñu defal tawfiq defal leen ko na taxaw seetlu gàtt ci ndiggat li nga xam ne mbokk mi moom la fi wàccee ni ci njëkk njàng rek mooy kii wax murit dëgg la te ku xam sëñ bi la ku xam tamit lan mooy tasawuf la ku xam lan mooy war a xew diggante taalibe ak sëriñam la ku xam lan mooy jébbal sa bopp nit àddina ak laaxira ku xam li baatu aj naa sama bopp ci diw wala ñu aj sama bopp seen bopp ci man la muy wundu jógee ci làmmiñu murit wala ci làmmiñu sëñ bi waajib ku xam la lii mooy murit dëgg lii mooy murit saadiq lii mooy doxalinu murit bu ko yëg bu ko yëgut lii nga war a gëm ci sëñ bi mooy sëñ bi nekkut ko ñuy laaj ay lay nekkut ku ñuy laaj ay dalil lu mu wax noonu lu juum te murit yëpp na lay doxee nag xanaa kay daal di koy nangu wax ko ci kaw mooy am ak bañ ko wax ci kaw waaye am murit mënta taxaw sañ taxaw sëñ bi wax mbir mu ne sëñ bi daa juum su amee indi leen ma ak benn murit bu wax ne sëñ bi fii dafay juum loolu dafa am lu muy tegtale lu baree bari dafay tegtale seen yoon ni mu wuteeg yoonu mag ñu baax ña tey tegtale sëñ bi li mu jàngal ni mu wuteeg la mag ñu baax ñu jàngale woon Imaam Malik de kàddoom gi siiw na mu ñëpp xam ko xale yi sax xam ko kullun yuxadu min qawlihi yurad képp ku munti doon amut lu dut ne ay waxam dees na jël dara dees na ca delloo mooy lan mooy nit dina wax dañuy xool waxam ndax dëppoo nag la yàlla wax ak yonent bi sana ku munti doon ñoom ñëpp a cay jaar moom Imaam Malik Imaam Ahmed Shafi Abu Hanifa moo xam ne ñoom lañ gën a tudd ñu mag ñi dellu ñoom ci diine xam ne ñoo bokk ci sëriñu ñooy sëriñu sëñ bi ñoom dañ leen laaj dalil te seeni wax am na lu leen delloo mën na laa tuddal lu bari na la fii Malik dafay juum Imaam Malik dafay juum fii Ahmed dafay juum bal yi gàttal nga xam ne mooy siddiqu hadhihi al umma mu gën ci nit ñi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakr Siddiq delloo nañ koy waxam wax na ay wax mu doon juumte ki xam ne mooy Umar ibn al-Khattab ki nga xam ne da daan wax weccoo ay kàddu ci ay mbir yu wax yu wàccagut ak ay saxaaba ak Abu Bakar yenn saa yi mu daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisinam yàlla wàcce aaya dëggal ko moom wala bokk yàlla daal di wàcce aaya daal di wax la nga xam moom gisinam moom ci boppam am na ci masail yu bari am na ci masail bokk yu mu juum yom na na fii nii Omar la fi wax nii mu wutee na ak sawab ñaañal doy na mën nga wàcc suuf Ali ibn Abi Talib saxaabi boo jël mën na la wax ne masala bi sangam bii nii nga den ibbee ci ñoom ibbi na ci daal di juum ndax loolu mooy nit ay nit lañ woon ñooñu ëpp xam-xam ci àdduna bi te amul kenn nag ci saxaaba yooyu ku amoon taalibi kum jàngal ku jàppoon ne moom du juum
loolu tax ma maari waxam ja si woon kullun yu'xazu min qawli yurad wala itam ñëpp borom xam yu mag yi ñi nga xam ne ñoo tax jëloon sunna mu si woon seeni kaddu ne seeni ndongo doo gis ko ci doxalee noonu ñu bu leen jëli samay wax lu dul da ngeen a xam fañ ko jëlee loolu tax imam Ahmad si waxam ju siiwam jë di wax naan ajibtu li qawmin arafu l isnaad wa sixa thumma yadhabuuna ila qawli Sufyaan waaw nan la ay nit mën a xamee ab xadiis nu mu saxee wér nga bokk fa dem ci waxi Sufyaan Thawri kayf loolu mën a nekk loolu mën a nekk comme xel doo ko def comme xel say bun la waxee lii yàlla moo ko wax wala bokk lii diine la lay jiitu mooy kii ko wax fu mu ko teg ndax da koo jëlee ci yàlla da koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu dafa wuteeg li nga xam ne moom mooy nekkuk murit dëgg du doxee noonu ak sëñ bi loolu muy tegte mooy kon yoon ba sëñ bi woote nekkut yoon bi nga xam ne mooy yoonu saxaaba yi nekkut yoonu borom xam yu mag yi nekkut yoonu ay may yi wute gi sëriñ bi wuteeg ñun nekkul wute gu mu wuteeg ña ñuy tuddee ñoom alwahabiya waaye wuteeg gu mu wuteeg waa sunna la wuteeg gu mu wuteeg njàngaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla di junj ci alquran am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi llah koo xam ne loo wax ñu ne noonu la mënoo doon loolu bokkaale koo xam ne ñaari mbir moo doon nga doon comme da ngay wax du la dalil mooy ñu daal di lëggan ab yonent yàlla nga wala ñu jël la def la yàlla ñaari mbir moo am comme da ngay wax ne diine yi jaamu yàlla ñu ne noonu la gonga dañu xool foo ko teg du la laaj lan mooy sa dalil ñaari mbir moo am imma yaa yàlla imma nga nekk yonent bi yàlla suñ ba mu xam nañ du yonent bi yàlla kon lu ci des mooy def ko bi yàlla koo xam ne du juum ci diine te wax noonu la ñaari mbir moo am imma mu doon yàlla bay wàcce diine ji wala mu doon yonent yàlla ba nga xam ne yàlla moo ko ci diine ji muy jottali yàlla daal di koy jox isma ci la muy jottali ñaari mbir moo am nit ki mën naa wax ne waa ji li mu wax nii waxi daanu kat la rek sëñ bi waxut lii sëñ bi jàngale wut lii yi may daanu te ñuy wax loolu nag duñ la mës a joxoñ na la sëñ bi fii la juum moom xalaatuñu ko xam na ne bis mi ngi ko waxee defee ca bisu bi lañ gëj doon murit te nañ am leen doy amut murit buy taxaw nag ñoom ñëpp lay defee buy taxaw ne ma sëñ bi daa juum fii sëñ du juum ci dara du juum ci làkk arab du juum ci masala ci diine du juum ci pas-pas du juum ci xadiis lu mu def noonu te la chaque sëñ bi ku dëpp ay téere fekk ay juumte yu bëree bëri ne ca liggéey boo xam ne dañ ko tàmbali ko bëggoon def guddaay tam dañ koy defay ngat dagg-dagg di ko génne waaye nit mën nga wax ne sëñ bi waxut lii kii may daan déedéet sëñ bi lu raw lii lay wax sëñ ci ay bindam sëñ bi ci lu raw lii la jàngal kii sëñ bi yemut ci nga weddi bindam bañ a doon murit waaye nga weddi lu mu bind sax sëñ bi mën na caa jàppe ne la ab yéefar te demee ci dañuy jël benn exemple rek leen ci jël ñu bari yoo xam ne dañ ko am mbind génne ko ci benn qasida bu ñu tuddee منن الباقي القديم في معجزات الراقي المخدوم ci qasida boobu sëñ bi ci njëlbeen gi ginnaaw dafay yëdd ñaan ba ñëw ci saxaaba yi mu daal di woote comme ni muy woote mbir yu bëree bëri askan ko borom bi من يا من خصني بعضهم عليهم رضوان الله تبارك وتعالى بقولك سرا وعلانية في البر والبحر فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم فيما مضى في قبل يوم كتابتي لهذه القصيدة في منجد التي لا يشك في كونها كما كتبت إلا كافر بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد وبرسوله المقول فيه
muhammadun rasulullah walladina maahu ila axiri surati mubaraka. nee na lii mu bind nii mooy xasida bii nii du sikki sàkka ci ne lim fi bind lépp noonu la demee lu dul ab yéeféer ku weddi boroom bi moo tax mooy kenn ki nga xam ne dafa boppam da ko doy sëkk soxla wut leneen lépp ko soxla ki nga xam ne jurut kenn juru ko amut ku mu tollol amut moroom lu dul ne danga weddi yonent bi nga xam ne yàlla moom la wax ci suuratu ba yàlla daal di ay ca suurat bu tedd ba bu barkeel ba yàlla di wax ne Muhammad yonent boroom bi wala yonent bi yàlla bi ak ña nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ba fa muy jeexe mu ne koo xam ne danga weddi mooy wala danga sikki sàkk mooy du sikki sàkk ci ne moom li mu bind fii ni mu ko bindee noonu la demee lu dut ne yow ab yéefar nga man ki waxoon moom murit moom buy laaj dalil mooy ndax tegtal boo xam ne laaj tegtal mooy la muy wax mën naa bañ a demee noonu waaye ñu wax da ngay ñëw daal di nangoo sëñ moom ñëmut sikki sàkk te yàlla xam ne lii mu bind nii am na lu bari lu mu ci woote woo képp ku sikku sàkk wut ne demut noonu kooku la ñuy xoolagu ak ngëmam xasida gi muy wax ni dañ ci ñëw ndax keroog ñu ngi ko bëggoon a indil benn waay boo xam ne da doon ñëw di wax ne di comparer daawa Muhammad ibn al Wahhab ak Musaylimatul Kaddaab wala junjula benn noonu sax ne am na ñoo ne sax daawam fitnaam mu ëpp ñu tudd ko fitna Abdul Wahhab koo xam ne dafa woote tawhid woote ci kennal yàlla kese woote ci yàlla ngay jaamu doo ko bokkaale ak dara ku woote bu yenent ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar ku jaamu keneen ku dut borom bi tabbi nga ci kéefar war nañ ci julli woor amul lenn lu Muhammad Abdul Wahhab di wax amul benn wax bu muy wax mu nekk pas-pasam mun naa doon jumte wala mu doon noonu lu dut ne am na ku ci jiitu da doon toxal rek moo xam ci fiq la moo xam ci pas-pas amul lenn lu ñu ñëw ne lii mooy pas-pas Abdul Wahhab da koo wax loolu dafa fekk am nañu ko ci jiitu tey bu doon xam-xam yoo xam ne ñëpp leen nangul seen diine amul ci waxam lenn lu ki nit mën a diggee taalibe Muhammad Abdul Wahhab amul kenn ku mus a wax ne ay waxam wala ba ku wax sax ne wala kuy sikki sàkka ne Muhammad Abdul Wahhab ay waxam juumte ay juumte mi ngi ci mooy amul kenn kuy askan boobu Muhammad Abdul Wahhab wala boog jàppee ko ab boroom xam-xam da lu muy li wér ne ko askan amul kuy askan boobu loolu amut mu waxi waa ji ak wax ji ci sëñ bi wax ji wax aj ci bopp moom mu yóbbaale ba ma ne aj ci bopp ci Muhammad Abdul Wahhab mais amul ki askane bokk ci Muhammad Abdul Wahhab amul waaye la mooy jàppee ko boroom xam-xam di dellu ci ay waxam comme ni ñu dellu waxi boroom xam la ci dëpp ak sunna ñu jël la ci dëpp suñu daa koy dellu amul kenn koo xam ne ñoom ñoo koy askanale ci Muhammad Abdul Wahhab ku gëm ne Muhammad Abdul Wahhab wala fu ñu mën a indi benn wax bu ñuy waxee ne moom lu mu wax noonu la lu mu wax njumte mënu caa nekk bal téere ñi nga xam ne ba ñu njëkk a jàngale ci usulu salaasa mooy yëpp gàtt la day fekk xadis képp koy sharx ñoom daan la xadis bii nii ni mu ko indi ne wérut addu'a muxul ibaada naan la daif ne li wér mooy addu'a huwa al ibaada ci yére bu ndaw amul téere bi ñu sharx ñu moom lu dina la wax ne fii nii cheikh bi ni wax ne njuumte la kon ñoom loolu lañ gëm kooku mel noonu lañuy jël ne moom la mu indi fitna la waaye ka nga xam ne mu ay waxam
dafa yóbbu ay nit ñu jàppee ko yàlla kay xam la ñuy dellu ay am nay taalibeem ñoom duñ julli duñu wóor te njàngal la ñuy dellu te kenn mu leen génne ci yoonam kooku moo gën a yell fitnaam daawam ñu tudde ko fitna askane la ko Musaylima wala koo xam ne la mu woote mooy tawhid moom ay taalibeem koo xam ne taalibeem day nangul koo xam ne woote na yéen ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko nangul ci xolam tam du ko feeñal ci kaw ndax kooku moo gën a yell ñu daal di askanele la chak li nga xam ne moom mooy daawam ak Musaylima wala koo xam ne wala Muhammadul Wahhab nañu bàyyi parparlo rek daal di jël suñu xel rek kan lañu war a wax daawam fitna ay noppi gi waa sunna noppi xam na moo leen yóbbu ñu dem nag loolu mooy danger wu noppi ci bidaa ci réew ba nit ñi gën a xuus koo xam lii lay wax ci ab bindam te nag wax ñu mel nii suñ di nekkut ci bii kese la ko njëkk a wax nañu def ab liggéey boobu lépp lañ ko génne ñu teg ko ci table bi ñu xool ku yoo xam ne lii lay wax ci la nañ la chaque ay taalibeem su ñuy wax lu mel nii du jeex bett kenn yow téere dopp yi rek yàlla yónniwu la xam nga fu mu yónni nga ne du ci sikki sàkk lu dul yéexër nga am yu bari woote yu bari ko bañ ak ko nangam ko wet lu bari xattaa ci biir parce que bi am na yu wax ci mel noonu yoo xam ne sikki sàkk ci ne demewut noonu ci la ñuy xool ndax tàbbiwut ci yéexër wax man daal di koy nangu kon waa ji li muy wax nii moom mooy muride li may murid dëkk li may murid sax de sëñ bi de mu wax ne jaamu yàlla nangam la jarul wut dalil jarul ko wut de bon dañuy ñoom ji wut ci ñoom ay adil ñoom dañoo gëmul sëñ bi ni ñu ko war a gëmee ak naafeq moo leen bëgg a dugg rek ci gëm gi gëm sëñ bi waaye loolu mooy yoon bi di mooy yoon bi ñoom loolu lañ gëm nag mooy sëñ bi du juum ñaar fam ñaar xam ñu dëggu ci ñoom wax lu leer nañ mooy sëñ bi moom duñ ko laaj dali comme waa ñu defee jarut loolu mooy ku way def yaa ngi sëñ murid mi ngi xaw a wàcc salaf yoon yi nga taaxeet ci loo yëgut léegi loo yëg loo yëgut yaa ngi nekk ci yoonu mbaax di jëm ak ñi nga xam ne dañuy tàmbale bëgg réeral nit ñi bëgg leen gëbloo ni ñoom mën nañoo indi lay lu sëñ bi wax ñu indi ko te sëñ bi doxul la ñoom noonu sëñ bi di wax nii li muy xabaar ni moom yàlla da koo xibaari ci géej géej ci joor sirran wa alaaniya sëñ bi waxu la fii nii ay adilla yoo xam ne daf ko jóge ci alquran sunna waxula lii ni muy wax nii mënoo ko wala ay alquran sunna dañ koy gëm moom wax gëm sëñ bi yaa ni da ngay instant da nga doon xalaat mais ndax gëm nga sëñ bi fan la bokkee gëm sëñ bi fan la bokkee ci mbir yi da ngaa weddi sëñ bi ndax sëñ bi problème fi ñu ko teg mooy problème gëm la ak weddi ko comme ni ngay gëmee yàlla ko yeneen tam noonu nga koy gëmee kii dafa weddi sunu bekk ñi mooy problème gëm la gëm am na loo xam ne kenn du ca laaj lay kenn du ca laaj ay adilla gëm la nga gëm soo gëmee nag di sikki sàkka mënut a ànd ak ngëm moo tax da nga koy gëm wala nga weddi ko te li l'islam jàngale ci borom xam nekkul gëm leen ak weddi leen de rek ittibaa la jàngale topp ittibaa suñu waxee dafa wuteeg ak taqlid mooy topp bi dalil moo tax borom xam yi nga xam ne dañuy jàngale suñ jëlee seen itee dañ koy bind dalil sàngam baa ngi dalil sàngam baa ngi dalil sàngam baa ngi loolu mooy ndax loolu moo lañu sikk ñoom wattabi sabila man anaba ilay da ngay topp bu yoon ñu wan la tegtal nga topp su tegtal ba baaxut nga daal di dëpp daal di xool beneen tegtal bu loo jaarale ci yoon ba lii mooy li yàlla jàngale waaye li nga xam ne mooy turuq yi dañuy sekk ak seen sëriñ yi waaw na bii di moo di yàlla mu sekk ak da nga sekk ak sëñ bi mooy gëm ko da nga koy gëm wala nga weddi ko gëm nag laa àndul ak soo gëmee ba pare waaye da nga xam tegtal ba xam ne kii moom mooy sëñ bi moom te nga gëm ko boobaa nag waratoo weddi dara lu may wax waratoo caa sikki sàkk ndax lii sëñ bi kon yemut ci weddee waxam nekk ab bañ ci nekk sëriñ bañ ci nekk murit waaye da ngay nekk kaafirun billah al ahad as-samad alladi lam yalid wa lam yulad wa dama déggee ñenn ñoom kenn ku nekk ci groupe bi ko xorom ne dañuy tasaare waxi imaam al-Barbahari bañ wax ci ku weddi benn xarf ci téere bi ni
kooku wàcc na li nga xam ne moom mooy wala génn ne sunna ñu nekk di wax ay ñi di xamut ci suñu wax ñoom donc dafa génn li ci sunna de ak waxam jooju ñu ko mën a diggal lu bare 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 waaye mën na ne ko njuumte la dañ koy fële waaye moom ñoom nañ ñëw ne lii wax ji njuumte la ñooñu nañ génn wax ni wax ji ni sëñ bi wax ni njuumte la doo juum wala dafa daan woon leer wala dafa kenn du ko ci wax kenn wax ji amul borom xam-xam boo koy exposé borom xam bi nga xam ne ñoom dañuy askan bopp ñoom ci pas-pasu jëm ci turu yàlla yeeg ay melokaanam al asha'ira amut ñoom laa wax koo ci exposé wax ji lu dul ne daan la kii wax li bay wax li ñaari min wax imma ab yéefar imma àndul ak xelam kan ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun a taxaw bind ab téye donte ñaari phrase da ci bind daan nañu lii ma bind nii su fekkee ne dama wut nii ku sikki sàkk ne dama wut nii ab yéefar nga tel mi wax nag andi wu ca du ca aaya li indi du xadiis du teg seen ay waxam yàlla may na ma nii defal na ma nii defal na ma ne defal na ma li dañ ko war a gëm xam ne ko lii la bokk li usul iman lu yéeme ma waa ji wax ni mooy nii la demee li may nekk mu di digg li may wane danger gi nekk ci yoon yi ni mu sori leen nit ñi yàlla niñ leen ndaxee ba dindil leen lay xawoon a yor ci ak lislaam la leen mënoon a sauvé yowmal qiyaam mooy ak tawxiid sax ñu fark daal leen koy roccil nag bañ dañ ba set wecc wallahu almustaan